amadi secret bii day wallahi wa rabbil kahba dogu nañ ko ci màggu suñu borom gi nga xam ne moom rek mooy yàlla te ñun ay jaamam lañu. yàlla xam ne képp ku ko def nii ñu ko waxee di nga sant yàlla ba àddina sépp xam ne sant nga yàlla. ku yàlla narta ubbil say buntu wala naroo yëkkati ko yàlla xam ne doo ko def. mooy képp ku bëgg a am bépp xeetu wërsëg ci àdduna. damay faral di dégg lenn ci murit yi dañ ñëw ne la ñaanal ma bokk ci milliardaires yi sëñ Bàmba yi. léegi nag lii may bëgg a wax bu soobee yàlla boo ko defee insha allahu taala di nga bokk ci milliardaires yi sëriñ Bàmba yi. di nga bokk ci milliardaires yi Seydi Hadji Malick yi. di nga bokk ci milliardaires yi Cheikh al Islam yi. di nga bokk ci milliardaires yi Cheikh Ba Kunta Njaasaan yi. di nga bokk ci milliardaires yi Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani. di nga bokk ci milliardaires yi Seexu Canaba yi. di nga bokk ci milliardaires yi Seydina Limaamu Laay yi. di nga bokk ci milliardaires yi Maam Khalifa Niass yi. di nga bokk ci milliardaires kilifa yu tedd yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal. ndax mbokk yi secret la boo xam ne man damay jàpp ne sax ku yàlla nërta dimbale doo ci jot. xam nga live bi fi mu toll nii mi ngi ci 358 spectateurs. ki nërta bénéficié wu ci secret bi bala ma koo joxe moom day wàcc. kiy déglu ci rajo bi bala ma koo joxe courant coupé wala rajoom daanu tas fay wala téléphone ba wadd parce que secret la boo xam ne ku yàlla nëmmuta ubbi sa bunti wërsëg doo ci jot wallahi buñ koy waxit da nga ko wuti waaw. mbokk yi dangaa bëgg a am bépp xeetu wërsëg ci àddina am daraja amu tur am ngëneel am xaalis am bayre am barke aajo joo am mu fajuk aajo mbir mu jub àdduna ak alaxira sahaadatu daaray ni suñu borom musal la ci lépp luy xeetu lor secret bii may bëgg a wax nanga ko def nooy def wutal xobi new 5995 5995 juróomi junniy xobi new ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom xobi new nga wut xobi waswasoor 5995 ba tey wutal xobi aloom moom itam 5995 wutal meewum bëy wu weex bëyu benn melo nga wut ci meew mi loo ca am baax na bu ko defee lépp nag nga sotti ko ci xob yi meew moomu ngay sotti ci xob yi nga sotti ko ci ba mu tooy nga weer ko ba mu wow nga dem wal xob yooyu def ko sunguf boo ko defee sunguf ba pare jëlal sunguf si nga teg ci barab bindal suyina linnaasi hubbu sahawaati min an-nisaa ba fam yem nga bind ko 1225 1225 muy junni ak ñaar téeméer ak ñaar fukk ak juróom boo noppee nga bind laa nasaluka risqan nahnu narsuquka 1225 nga bind sa yaj'alullaahu ba'da husrin yusran 1225 nga teg ca wa taj'aluuna risqakumu annakum tukasibuun 1225 boo noppee nga teg ca saaru alam nasara laka sadraka ba fam yem saar wi 1225 boo noppee nga bind salaatul faatiha 174 salaatul faatiha 174 muy téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent boo noppee nga bind sóoratul waaqiha benn yoon teg ci sóoratul hijri benn yoon sóoratul waaqiha bi ak sóoratul hijri bi nag nga koy bind benn yoon aaye boo jot da ngay def ismullahil husna ismullahi amadi akay mu ngoog confirmation bi lañ doon laaj des fois da ngay def live ba mu yàgg ñu naan la xëccal lii teg ko fii bu fekkee doo rëboo waaw wax naa leen ko waxati ma sama koppati bu jekk bii ak sama garam bu bii amadi waaw nu ma doone rëboo nag waa TikTok bàyyi leen ni ngeen may yónnee war ngeen a xam ne man du ma rëboo rëboo dina sol koppati rëboo dina sol garam bu rëboo dina takk weer rëboo dina takk jaaro du ma rëboo waaye rëboo amul Sénégal sax ba ngeen ma localiser xam ne Sénégal laay waxee nag war ngeen a xam ne kon man du ma rëboo
du dëgg ok léegi na kon ma àggale sóoratul waaqi'a bi ak sóoratu hijri bi boo koy bind aaya boo jot da ngay def ci turu yàlla yi maanaam juróom-ñeent fukki turu yàlla yi ak juróom-ñeent boo jotee def allahu boo jotee beneen aaya def arrahman boo jotee beneen aaya def arrahim boo jotee beneen aaya def almalik boo jotee beneen aaya def alxuddoos boo jotee beneen aaya def assalaamu almuminu almuhayminu noonu nga koy toppee ci aaya sóoratu waaqi'a ak sóoratu hijri yi ba fu mu yem rek baax na boo noppee nag saafara soosu jàmb ko ci lu mag da ngay wut lu mën a def nag loo xam ne lu mu gàtt-gàtt dina mat 100 litres boo mënee am bërigo sax moo gën nga jàmb ko ci sunguf soosa nga xam ne moom nga dëbboon xob yooye ma la wutloo woon nga boole koog meewum bëy mu weex ma nga sunguf soosa moom ngay jël nga def ko ci bu ko defee mbokk yi nga di ko sangoo gi nag amul benn fan amul ñetti fan amul juróom-ñetti fan amul fukki fan yaa ciy sangu loola soob mais lu mu gàtt-gàtt daal na nga ko sangoo ay weer boo mënee xëy di ci sangu baax na boo mënee bëccëg nga di ci sangu baax na boo mënee ngoon nga di ci sangu baax na boo mënee guddi nga di ci sangu baax na boo mënee fajar nga di ci sangu baax na mais daal dee ko sangoo ay weer li wér te wóor boo ko tàmbulee sangu say buntu dana ubbeeku goo xam ne boo sàgganee di nga ko sàggane ndax mën ngaa bañ a amati jotam procès yi dana ubbeeku li nga doon lijjanti mu dëgër dana ubbeeku xaalis dana la tàmbulee wuy si succès dana la tàmbulee wuy si daraja dina la tàmbulee wuy si lu nekk dina la tàmbulee wuy si léegi nag moo tax ma ne boo ko tàmbulee te xaw a sàggan man ngaa ñàkk jotug mën koo continuer te loolu baaxul amadi secret bii day wallahi wa rabbil kaaba dogu nañ ko ci màgg suñu borom gi nga xam ne moom rek mooy yàlla te ñun ay jaamam lañu yàlla xam ne ne képp ku ko def nii ñu ko waxee di nga sant yàlla ba àddina sépp xam ne sant nga yàlla ku yàlla narta ubbil say buntu wala naroo yëkkati ko yàlla xam na ne doo ko def te secret bi ñi ma tudd seeni tur ñuy ay borom xam-xam ak ñi ma tuddul ñuy ay borom xam-xam ku mel ne Serigne Mor Asta Touré Serigne Mor Asta Touré ku baax la borom xam-xam bu mag la ci wàllu astronomie waaye ci wàllu asraar ci wàllu faj feebar yu bëri xam-xamam da cee màcc Serigne Mor Asta Touré secret bii ma wax bu ko déggee dina ko mën a dëggal dina ko mën a seede ak mboolem borom xam-xam yi déglu waaw. ci kon secret bi dama waxoon ne ku bëgg a am bépp xeetu wërsëg ci àddina yow ba ci say doom ba ci say sët ku ko def dootoo ñàkkati dara ba ci say sët duñ ñàkk dara ci àdduna wutal xobi new 5995 juróomi junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom nga wut xobi waswasoor 5995 wutal xobi aloom 5995 nga wut meewum bëy wu weex maanaam bëyu benn melo bu weex nga sotti meew ma ca xob yooya nga jaxase xob ñetti façon xob yooyu nga wut xobi new yi xobi waswasoor ak xobi aloom bu nekk 5995 nga sotti ko ci boo noppee nga weer xob yi gannaaw ba nga ca sottee meewum bëy wu weex wa mi ngi leer de mi ngi baax boo noppee nga weer ko ba mu wow boo ko weeree ba mu wow nga dëbb ko sunguf denc bindal suyina linnaasi 1225 bindal laa nasaluka risqan nahnu narsuquka foofu la yem 1225 bindal sa yaj'alullaahu ba'da husri yusran 1225 bindal wa taj'aluuna risqakum annakum tukasibuun 1225 bindal alam nasra ba saar wa jeex 1225 bindal salaatul fatiha 174 muy téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent bindal sóoratul waaqi'a benn yoon ak sóoratul hijri benn yoon aaya boo jot nga def turu yàlla yi maanaam asmaullahil husna nga ciy def ba keroog ñaari saar yi di jeex maanaam boo defee aaya nga def allahu defaat beneen aaya def arrahman defaat beneen aaya def arrahim defaat beneen aaya def almaliku defal beneen aaya def alquddus assalaamu almuminu almuhayminu aljabaaru noonu nga koy toppe ba ca asaboor ci sóoratul waaqi'a bi ba mu jeex fu mu yem baax na bu jeexee nga tàmbaliwaat ko fu mu yem baax na sóoratul hijri moom itam nga def ko doonu boo noppee defal saafara si am xàmb maanaam daal wutal bërigo lu mu gàtt-gàtt wutal 100 litres ndox 100 litres wala lu ko ëpp sax boo ko amee baax na nga def ci saafara sa mbind ma nga sotti ca sunguf sa nga di ko sangoo lim bu la neex ay weer bu soobee yàlla yow
ba ci say sët ba ci say sëtaat dootu leen ñàkkati dara ci àddina boo ko defee ba pare nag ba xooj saafara si bala nga koo tàmbulee sangu foofu laa bàyyi woon na nga jënd bëy wu weex nag amadi xaw naa jafe tuuti boo dee xool sax daanaka bëriwul torop loo koy gis yaa ngi gis ay bëy wu xonq wu am ay rëdd yu xonq bëy wu ñuul wu marron mais bëy bu weex benn melo xaw naa jafe tuuti waaye da nga koy jaayante rek dala koy jaral yéen kilifa yi bëgg a yëkkatiku bëgg daraja bëgg alal fexe leen nga def ko waaw fexe leen ngeen def ko dem leen seeti bindkat yi ñi mën a bind nag tam mën a bind mu leer lii koy jàng bind mënu koo bind pour mu leer parce que haut de gamme la kuy jàng bind mënu koo bind da ngay dem fekk bindkat bu mën a bind ku bind alxuraan maîtriser alxuraan incha allahu taala bu ko defee mu bindal la ko boo ko bindee nga jëfandikoo ko nii incha allahu taala say bunt dana ubbeeku